salaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad mbokk ñu ko ne suñu leçon arabe di arabe si kàddu wolof tey ñoo ngi war a jël leçon numéro 22 waxoon nañ de ñoo ngi si maska fatxa ñu ko ne comme niñ ko commencé woon rek incha allahu rabbi te yéen xool bu baax a baax ni ñuy liiree xaraf parce que su nekkee si commencement bi digg baal du bokk to xa na toxa na sa ja da sajada ha ja ra hajara hajama hajama yëpp nag ay maska fatxa la te dinañ xool xaraf yi bu baax a baax su nekk commencement beeg digg beeg fin bi du bokk niñ koy bindee loolu da leen si bàyyi xel bu baax a baax parce que boole la ñuy wax comme su noonu français comme m bu nekk si commencement moo beeg bu nekk si fin digg bi ak fin mën na am différent na so ra na soora na so ha nasoha ha do ra hadora na do ja nadoja na to ka natoqa na to ha natoha na zo ra mazora ma zo ma mazoma mbokk yi ñu yem foofu kon nag il faut ngeen def effort nag léegi bu baax a baax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim